ñuy jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay dañ ko ciy dalal Omar Bun Khattab Gueye. mbokk yi ci Donald Trump bu doon mooy loolu nag dina indi jafe-jafe ci 12 millions doomu Sénégal yoo xam ne dinañ tàbbi ci lëndëm ginnaaw ab programme américain goo xam ne da leen doon dimbali ngir ñu mën a leeral yenn ci diwaan rawatina ci dëkk kaw yi tey ji ci lëndëm lan nar a tàbbi ci dogal boo xam ne Donald Trump da ko jël yéeni kaay groupe Sud Communication bi ne ndimbal ya doon jigee bitim réew rawatina ci Amérique tan dakkal ko mu ñu jural lëndëm këris googule moo tax yéeni kaay bi di Le Quotidien ne lu toll ci ñetti téeméer ci ay kër ca Casamance dinañ tàbbi ci ay jafe-jafe ginnaaw dakkal gi ñu dappal ndimbal yi doon jugee ci USAID ci États-Unis d'Amérique ci dogal bi réewum Amérique jël moo tax kii di Ousseynou Gueye ci Walf Quotidien na loolu nag mooy tax sunu réew yi war a jug fagaru waaye te taxaw bu baax a baax ngir jàpp ci te xam ne ne kenn du bëree ak doole jàmbur ndaxte ndimbal yooyu la doon jugee ci États-Unis toll ci 380 milliards ci kopparu CFA loolu mu neex mu naqadi dinañu indil ay jafe-jafe ci chronique gu Ousseynou Gueye ci yéeni kaay front de terre bi ne nanu daj suñ boppam ndaxte màggatul lëndëm ku ko dajul mu daj boppam te maytu gàddu gi ñu waa bitim réew di gàddu ba waxtu ne buntee seen loxo rek ñu yëg ko kon war nañu jugal suñ bopp te soobu ci liggéey bi waaye jamono jooju leen ñi ngi ci ay fait divers ni mbiri Ahmed Ndiaye ca diwaanu Ziguinchor waa ji duggoon kër yaayu Sonko di fa indi fitna yéeni kaay bi di yor ne kooku li di Ahmed Ndiaye doonoon kilifa ci Ecotra moom placé nañ ko ci mandat de dépôt yaayam ji mu rayoon ba ne faatu na te ndey ja nekkoon ca Guinée Bissau caatu 1994 ak tey ji yaayu Ahmed Ndiaye nee na dina dem kër yaayu Sonko ngir jéggalu leen ci njombe googale doomam ji def waaye la mu def dëgg-dëgg moom Ahmed Ndiaye yéeni kaay bi di source a dellusiwaat na ci ne ginnaaw ba nu ko placé ci mandat de dépôt ci song gi mu songoon kër Ousmane Sonko rawatina yaayam dafa tafaare ay saaga ñenn ñi ne dafa yoroon ay ngànnaay ginnaaw ba nu ko jàppee moom ak xaritam bari na fu ñu yóbbu woon mbir mi di ko wax loolu amul yoru woon ngànnaay teg ci menacé wul woon kenn moor Ahmed Ndiaye kay la mu def dugg ca kër ga rek di fitnaal waa kër ga waaye fa ñu yóbbu mbir mi egg fa moo tax yéeni kaay bi di source aané mbir moomu le bu dee juge bi woyofal na loxoom Ahmed Ndiaye talaata incha allah mën nañ ko bàyyi mu ñibbi këram ginnaaw ba mu janoo ak yoon digganteem ak SGBS ci kanamu yoon yéeni kaay bi di source a dikk na ci moom Moussa Fatal moom opérateur économique bi di jaay ko ci ceeb bi juróomi milliards la séq ak waa SGBS banque boobule di ko teg fitna gu tar ginnaaw buntee ay kopparam te teguñu ko ci lenn moom Moussa Fatal di métti lu loolu le ndax nee na kayit yi ko waa SGBS jox kayit yooyu le du benn firnde ngir mën a téye ci alalam moo tax moom ak i avocat am bëgg nañ jot ci seeni koppar te xaaruñu ko kenn lu dul ci waa yoon moo tax ñu fas yéene jug lijjanti mbir mi moom nag jug na démb dem ci émission Faram Facce moom kookale di maître El Hadji Oumar Youm ci mbiri Farba Ngom ci yéene kaay bi di évidence moom avocat bi am na lu ko jaaxal ci mbiri Farba Ngom ak procédure beeg na mu tëddee ndaxte dafa gis ni mbir mi jaarale wuñ ko yoon ca assemblée nationale ba bi mu tàbbee ak ni ko waa CENTIF doxalee waaye li jëm ci indemnisation gin fas yéene jébbal xale yi loolu woon ci atum 2021-2024 maître El Hadji Oumar Youm ne mbir mi ak nañ ko fas yéene defee jaaxal na ko moo tax opposition bi fas yéene taxaw jat ni soccet waaye boobile opposition kii di El Hadji Malick Ndiaye jat ni soccet ni ko gars yi Amadou Ba yi defee évidence ni Amadou Ba ginnaaw woo gan ko woo ngir simi immunité parlementaire am moom mi fi doonoon premier ministre bu Sénégal moom kooku la di Amadou Ba ñu koy tudd ci mbiri 94 milliards yi yéeni kaay bi di évidence na ne bu dee li muy woote dëgg la moom Amadou Ba ci ni homme d'état la nit la koo xam ne ku gëm yoon la ku jub la mu war a def rek mooy bàyyi wax ji te wuy ji ginnaaw ba jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran gi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññe woon lool waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññe lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def
sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daare alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca ñàkkuran foofii ca kër Ousmane Ndiaye.